مرو بلانه بي يدوم خور اي بي لالا بي وي من دا ما يخرو يو خرو خنا يو دا نطف يو اي لا مولا متي با ngay خرو يو خنا يا يو سيني وا كير ها لوما مانغي يا ماكاي موتالي باي لا ندي دا يو دا ngay خرو لولا جارا خرو Senegal ci bobu moma neexon sama bien yepp ñi sama carte banque mu ngi ci biir kayitu kër gi mu ngi ci biir ciat ñaar auto yepp ngi ci biir jëna téléphone nga té dama déssone ci xaaliss yepp def na ko légui yow ban jaaru xaar nga ko yéna ko bu ba paré sama tak sama bop ci balcon non non wala mo way ngir yalla bu elini ñaaral ñaatal bo boy li do mo xol la ñaan ni bo kay kay tok tok kay ko ko la ñaan ni bay ñaatal bo ñaatal sa ci bis mo te on telego te on telego mo li do te on telego mo aw le de limon paran boy ñaatal la boy ñaatal ñaatal mo ni boy boy dara ko sa para bi bi ngal billah mo ngi def dama lay lek dama lay ray billah dama lay ray Mama, nga rew ba nga rew am lo bol. Dul. Bébé, yi bé. Ama ma lay tak ñaata farn mu sa am? Man. Yi. Yi man farn mu su won nek sax sama domaine, bari mo won ay farlé. Mais ñaata farn mu sa am rek? Farn ma amul bari wul le bébé. Ama ma rek ma xam tamit. Amul na fa bu tuddu Paul. Wi. Babacar. Wi. Demba. Asan Fate Akuseinu Jean Momo Alpha Aksamba wa muna mu doye de Malaikum salam Salam Malaikum salam naka mu yayi ci jam ah ci jam te ni nga ñowé neexuma re lu xew du dara ankay si ya quelque chose lu xew c'est tout so melni wayu do wax jamm la nak quoi mais xam rek ndogal la te ndogal mom fu neegal lay jouy ah bon te jamm bu neek yalla da koy tek ndogal quoi ok lalo suma sañ nga garder sa calme parce que du dara la du dara quoi mais en fait mo ton doomu jamm tuñ doomu jamm comprendre wu am dama ëmbël doomu jamm ay yow yow lool di nouvelle bu neex la tata bu ma juddoo ba tey nouvelle bu neexee ni maa ngi koy soog a dégg lii moom ndax xolal bu la neexee sax nga topp ko ñaari indi ko si biir kër loolu dérangé wu dinaa ko téye doomam yaa ko teree neex def ko tey jii boo bëggee xanaa déggoo li ma wax ankay dégg naa su la leyee nga takk ko tey gii nga indi ko si biir kër gi ñu wujjante ki ma ëmbal laay du ma wujjante ak moom sax dama koy jàppee comme sama rab wala moom moo ma mag sax
manam mom ko mak xalal wa bu ñewé ma jappé ko comme sama ñaatat la jappuma ati wa parce que c'est bon OK ya ko téré né tay mom dama content billahi dama content li mom dañ ka wara fété dama ki su nekk ton milliardaire bama japp dina ko do ba mo day ko baay mu na na amal do japp ante na buñ de khalis ba fi nekk dama ko ton lew dama sama yow bébé wa bi watching watching ande oy eh li nek ci pot bi kan moko lek wa xam est ce xalé yi touruñu ko no wax wala dina yi lek ko rek eh xama dem su guddi dama réré mo beuri amu affaire yi dem bu ci biir sonal ma sama xel mi di tey ma genn pour waccu rek affaire yi ki mo rek ma xëc ci pot bi waccu ci dama non bu moy xey sax touru ko mo ko faté yam xal yi touru nek mo baax lolé dem cereng ma la rew numéro rew mo beuri bébé lan la do ba beuri ya ko nga ñew dem ni may ñew egg keur bi legi ni mo fi ndew nak lenn la ñu ndigalu juggé say wayjur parce que jabat biñ koy wax pour takku yobbu ko say wayjur ño taxoon ta sa jabat di ku ne xam na ni mel ndigal nak lenn la say wayjur ne na nga tak ñaare te man sa nijaay loolu laa wax de taxal ñaareel boo leen sa jabat yëpp indi kër ga maa ñëw ak kër ga baax na ma xale yi ko dégg sa tut man lii nan laa ko mën a waxee Hélène waa Hélène sama nijaay de mujj na dem léegi sax moom de yàggu fi sax waaye ndigal moo ko fi indi woon ndigal li nga xamante ni ci samay waajur la jugee man nag ma bëggoon cee waxtaan ak yow ñëwoon naa sax xumu nu ma la koy waxee waaye ma rek ndigal moom bu ñëwee rek ñëw na parce que nee na jot na kat wax fa dëgg yàlla jot na kat ma jëndal la kër parce que xaar bi ko fi mu ngi fi dina te lu ne ndeysaan awa muñ kat moom lu ne mën na ko am ndeysaan yi dara jombe moo taxoon nag mu ne naa la ko wax te ndeysaan way jëri moom dañuy xool système de jeu rek lu muy joxe rek ñu waxee ko noonu lo dong waaw waaw lo kessé la woon jogal hein li ngeen di wax ñëpp dégguma ko bàyyi naa nan ngeen jaay naa sa nuy yaay boobu say taane wax te bu ñëw ba ma jàpp ma koy tiiri ngeen di jaay jox dangeen xam maay seen jaay kër gi moom maa fi pap maa fi jaay ngeen di dop dop ñaare si ñeen ñëpp lay exploser seen bopp yi Heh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